Bismillah, assalamu alaikum, nombadon, bonsoir, mulishani, habari yenu. ñaari góor ñaari gaar technique targalaise MC Ada borom biti borom vidéo yi Sadiki kii mooy borom lyrics yi Thiès am nañu star Galsen am nañu star. West African boys. Alkaati zer sama mind kurpañu xeer di la gaañ MC yaa ngi doorante barre de fer woo mama teew def différence alkaati zer Ils pensaient que je n'ai mon pensée pour eux. Mais la fait m'a suggéré un seul défaut. Un de succès, ils cherchent à mon qu'est-ce que tu vois. J'ai perdu le soir, déjà c'est qu'il ne faut. Ma maison avant tout, moi j'achète du diable. Y'a des gens qui ne veulent pas être africains, mais moi je les chasse. Je suis sénégalais de terre, mes ancêtres, tu sauras, c'est vrai. Ok, dis-moi, tu t'es pour motiver, pour aller tout créer. Si Sénégal, c'est pas demain. On est là, on s'en fout du reste. C'est pas nos affaires, nos ancêtres nous ont tous pris. C'est la mieux faire, pour les femmes on peut tous squat. C'est la mieux faire, tu sais, c'est le mot bon. All my life I keep it real. All my life I keep it real. Doing me and this is what I feel. I cannot complain cause I stay still. How many times like I'm big deal. Strolling around everywhere, making shows and every day. The big connect, the boy connect. Running the market down to my wheel. The catcher now I'm the girl. The girl and the boy to grow. We have to say that you're Merano. We get a big show to grow. Who saw when you know? Who are making down your rondo? Who you do your day, you do it know. Who born a day, you wanna know. I don't need them to come about you not bring on you for a know. Me shopping your way, I'll give you one. I'm young and you're play, I don't know. You know when it's fly, you butterfly. You know when it's high, again to buy. You know where to lie, mother me high. You know you fly, tell a lie, guy. Ya khayr bi rahmatika, asakhis fi daru rahmatika. ñu gis la ci concert Crime Team mooy ay jeune génération hip hop Thiès ñu gis na hip hop Thiès bokk nga ci ñi yor hip hop Thiès récemment yaa ngi war a génne sa album fii nii si Thiès sa dernier album ci sa carrière lan ngay wax ci loolu ak lan nga gisee concert bi tey. waaw lii nice na lii dafay tax nit ñi di bëgg di ñëw fii quoi donc sant yàlla la bu ñu ñëwee gis fi lii parce que autant ni la affaire bi demee woon benn instant dafa xawoon slow bu ñu gisaatee lii la sant yàlla la donc loolu la woon quoi bon ñun man je suis né à Thiès peut-être grandi à Dakar mais né à Thiès mais lii dafa may bëggloo moo fi ñëwee gis lu mel. Change de pronostic, il est le Donald Trump. Gën a dëgg di dox di gëstu borom xam-xam nangu dafa dof dof fi yow ku ñu. Samay kat ci digg Compton, fokk la ci game moo ne ko tëgguñu. Te amul ni ku ci santar. Te wa ko da dëgg. Dama yàgg nangu boy, dama ko yàgg tegi. Le paquet du cheese, dama hustle. Waral saaga suuf, tikik sama premier sampa. What's up, Ziz OG? Ayo naka la gaan mi good, man. Nice. Tey ñu gis la fii Thiès kaay Thiès si dëkk ñaari gaar si show Crime Team muy ay criminal ni nga di nekk. Déjà man du ma taxawal foo xam ne ay foo moo fa am quoi. Ku ma xam bu baax xam na ne du ma taxawal ay foo. Crime Team dañuy def do ay foo donc damay ñëw jàpp si liggéey bi donc tey seen bés la. Dama ñëw affaire bu c'est toujours le hip-hop qui gagne parce que hip-hop bi day am date ci biir calendrier bi donc moo tax ma déplacé wu tey Thiès ba fii en plus am ay gars la yoo xam ne ils ont jël nañ benn yoon boo xam ne dañ ko war a saluer donc su mun a jàpp da nga ñëw nga jàpp si ko.
donc tey yaa ngi fii Thiès 15 décembre comme chaque année décembre show bi bari tey c'est sûr que ne da nga chargé mais def nga le tout pour ñëw tey presque ci show bi et tout donc ñu ngi lay jaajëfal di la remercier et ce dernier mot wala nga ma ñëw da lu ñuy xaar pour ci Dieye 2019 non ça va faire très mal loolu na ko gars yi dugal seen bopp instant bi nii bon du ma dévoilé wu léegi nii quoi parce que am naa benn affaire bu sérieux boo aju quoi tey damay aju xaar bu lépp carré man day carré après ma wax quoi du ma bëgg wax avant mais na gars yi jàpp ne am na benn affaire bu bon xam nañ ma quoi xam nañ ne doxuma si caaxaan donc am na beneen affaire bu sérieux boo xam ne mu ngi ñëw c'est de ma part boo xam ne maa koy pare pour public bi voilà am na affaire bu rëy buy ñëw donc Galsen attendons-nous à quelque chose de très sérieux bu baax a baax donc gars yi wét leen ko Dieye mu ngi ñëw 2019 bi ready was popping Y'all say T-Rex, A-S, A-S. When I say T-Rex, y'all say A-S, T-Rex, T-Rex. Check the T-Rex, check T-Rex, you think you can go in the little in the city. You get the move, you get she cool, she's standing a loose, say check T-Rex, you think you can go in the little in the city. She cool, sustaining a new shape. Yo, it's time. My year with death good. I was on the young people. My nigga table good. What's up? My yellow choker. The first of all your girl. Kali, but you put in a good picture. I'm a number two young to put it with the pen. So wake up, so we know my death judge. So they jeans, I'm a clean, I'm a speed, and a queen. I'm taller, taller, Kon lay doone lépp looy def fexeel nga wane ci ma noore frontière u tekki nga war jaare destination fi la noon yi doon xaare ñëwal la fatal la jógu la suur xëy def nañ ci yow luñ mës a suur gëmal sa bopp la xam-xam bu ñuur lu dul yàlla nee na sama ay tuur si lépp salaamaaleykum moom grand Rex di nekkatul ki ñuy présenté ci hip hop Galsen donc grand ñu ngi lay bëgg maa ngi leen di bëggee waa Thiès yëpp di bëggee public bi nga xam ne ñëw na fekk si waa Cream Team waa YBE jaajëf tey donc tey ñëw nga concert Thiès Cream Team ak ni nga chargé trop nga reyante ñëw fii nii qu'est-ce que ça fait quoi. waaw gis nga comme ni ko xamee tey bis bi dafa chargé ñooy war a jóge fii dem ba si concert ni dof mais Thiès ñoo ñuy yëg moo tax ñu yëg leen comprendre nga YBE dafa nekk benn label boo xam day xeex pour hip hop Galsen jëm si kanam kon yoon la ñun ñu ñëw jëmmal ko def suñu présence waaw. donc ñu gis la tey nga ñëw Thiès ànd ak grand bu doy waar grand MTO welcome to Sénégal. waaw MTO welcome to Sénégal. grand ñu ngi lay bëgg welcome to Sénégal yeah welcome to Sénégal. ñu ngi lay siyaar bu baax. moom ñu ngi jégalu xam naa bu ñu dellusiwaatee danañ ko gën a yaatal. ñëwaat indi affaire yu graaw. dégg ma. ay bagages yu leer ñu ngi gis récemment si clip welcome to Sénégal gis si affaire yu nice ñu gis que ne yaa ngi si game bi yaa ngi def affaire bu nice si kaw chaîne bi léegi. waaw xam nga bon nuyoo la welcome to Sénégal moom ñun Sénégal lañ dëkk et donc du coup non bon bu ñu tàmbalee ak welcome Sénégal donc suñu wareef rek lañ def bon bref tey jii bu ñu ñëwee fii nag xam nga ça fait plaisir parce que Thiès Sénégal la bokk et donc du coup ñun ay doomu Sénégal lay et vraiment artiste yu Thiès yi ak artiste yu Dakar amul différence xam nga fu mu mënti doon fu ñu mën a woo dañuy ñëw le plus important c'est de partager le plaisir qu'on a de s'exprimer à travers la rap avec tous les artistes du Sénégal donc affaire bi yamul Dakar yamul Gorée anyway ñu ngi fait quoi. anyway donc merci beaucoup à vous di leen remercier di leen encourager. Je vous remercie, yow laay remercier. It's my baby, but there's some other tools. You body killer, you gay. Man, hold up for your go, Ozzy, nothing in your day. That's it, all of that. Can you put up on the F5 and someone know? Go, hey, kilo, got you some of that. Come on, try to the side, do the Someone know me.
down on you. Why do the better look sounds? Got to be there, make a lot. Tell them that I'm not telling them. They get them in a brown house and put my get it. I not there to be there, but I'm not. I'm with my body, my jam, and I have to get rid of my two myself. Be my time, cause it's jack within the cycle.
bye kontaan naa ci yow di jëlaat let's go DJ all right yeah hey yo sa bisu yaay ci sama compte plan dégalé sama méthode man sa bisu yaay ci sama compte plan xaj bu dof la ak muus bu rey di ordinateur bi yaa ko weewu sa papa ju jaay carte man sa takkandeer suñu looy mi booy nga da gel du teew suñuy suuli nee weer bi ñëw na weer bi feeñ na weer bi dem na weer bi dee na dee na suuli weer bi jot na jant fay nga jot bi jekk link ku lenk technique time down let's work peace out dem ba ci kaw ma xala na ci suuf ñu ram chest ak tàgg di ko fuuf gal seen yëkkati ko di ko fuuf fàtte nañu leen di ñu am bul ko leen ko pin leen ko am fuuf abra kadabra US Africa action fari def kocha dama leen di bang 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 di wante lañu jaar di defet moo way ma suñu baax ba ma ne jamono jafe dajale di ko bu joo mu jaay jaf joo ñëw mu mel ni wan amam monte vi sa fàtte seede fils am nañu commencé colle fils je suis le presse mais bonifice on du pain du grand-père du bonifice mon téléphone en est le sonneau hey West Africa boy ñu got the beat hey su jaay hey su jaay bisu jaay bisu jaay bisu jaay hey bisu jaay got the plan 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 bisu jaay hey fi la fale hey ko xam na ni bu baax ni ku bay dam ko liggéey hey tax ma romb sa niveau ku bëgg bëre di nga tap suuf xam nga ni mën nga jéggi ma la fuuf boo bawul yenn lu la gën a diis ni nga ëpp mbedd wala nga fuuf man dama efficace di nga wala ba efficace ku nekk Sénégal wala Thiès na la leer ni naa la may médicament sama xol sama compte feey wax gën a yokk gën a feey boo déggatee sama turu tim ni nga xam ne gën am na gan yu bees lu yàlla tudd ba dama ci dara des talent day fay xam nga ci dara ñi ma flow bi mën a indi say hey hit the flow bi da lay door ba ngay jooy ñi ma flow fos bu naaru góor bi kii ku nara doore karaama enjoy lii du ngeen ko so day doy kon naal ma sama tarfe jinna ma ma la si hey kaw li nga bul ma woo téléphone on est de sonne demande du chef mon missionnaire West African boy you rock the free kids in your eye téléphone on est de sonne demande du chef mon missionnaire hey so 1 2 3 go Bisu jaay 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 hey yes that's our guy all right let's go wan leen ma ko ma gis ko wan leen ma ko ma gis ko dégguma dara gaay wan leen ko ma gis ko let's go man yeah mooy tuuti hey ana la way hey ba daga yo bonde hey yo hey dinga yar sa kuy ba mu mag nekk yow la nekk jamal ba ci buuti dina ci ñak la jëm ku la mara nan jaral tànk ci kaasu buuti fatal sa bakkan no kadu yi may gën a dàq soo di fata mbalit caga bondi bu ñu dajee ku ne bopp moo la gën a ñeme baaraamu guddi ko bi naka naara yam dañ leen di xot ci ndox bu tàng soxla na suqi kama sa xalalam karawu ñaari diggante tàng du ko buddi ra Sénégal dañ ko war a tukki du ko jigéen yi ma koy tere may ngi fëgg ci buntu bi ko tijjil bul xajamal sama cere 24 secondes ñoo ngi jàppal second du ma la may dara kon ma mën la ci man du mani du oto ñoo ma jiital sama bopp laa gëm mooy kaay nu si nga maa da ñàkk dama armé sama gën waxal bii peje piir bam sama liif ku mu dóor li nga xëm mais lala xanaa da nga gëlëm jàppal ni luy ise xam na luy électron maa ko jël bi dawal ci alifas yaa ngi su fàttalu di ma seen sama jëf dañoo jiitu samay wax lii du flow napp katu ween mooy kaña dafa war a gën fax sa wil de tëddi papa era du ma la mekker garabu papa era ricochet ana peloton ricochet wala du ñu def yafu jare 06 wala gang gang Yalla ta ñu buntu fa lido bay taatu rappeur yaa ngi seen fe fi tata dere ta fa
leen fa firi daw ñaari góor ñaari gaala ñetti nangu wenn dëkk ñaari gaala nekk imam bi jubal sape est-ce que jum na di aaya la aaya bi firi ko bilanti nga di maaw lawel album bi nang ko xas sa bamel non non duñ ko mës a sekk ak ñaari première dame yi bu xees ak beneen bu ñuul bi technique la derga leer ak sa aada MC maa ngi big ak fay pour man tasaare texte yi yéen a fi ne mu bi dante temps de texte yi naan la ñamal dayu bay bi sànni basti bay bi ila wax ko million lañ xaalis sama xaalis sama jëndi ñoom moom ñu la ñuy toppandoo c'est normal gis naa ñuy toppandoo tooli la nel zéro picc mel ni bodi zéro picc sama benn sama la cet album c'est pas pas la vie sama yàggu ma dëkk na bi ak tubaab waa ndigal la na ñëpp dugaat sara ko ndiga dugaat bi ngay bi yusu léegi di dugaat soo gisee ku mel ni man ci génn ak benn bët ko gis na sama seytaane du nga dura pas yaa ko xaj bu ñu mosal la xar bi lekk meewul déggu ci kaw di ko géré avec peloton di ko géré du ñu def yëfu cere 06 wala gang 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 wala gang wala gang wala gang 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 ci kaw di ko géré avec peloton di ko géré du ñu def yëfu cere 06 wala gang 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 wala gang wala gang wala gang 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 all right so guy okay Waga ñu way bi just la gaafé approche je vais t'embrasser ñu gis la ndax la ñu yore mënuñu leen lu ñu doy laata yàgg xaram technique yëpp ne la woon Allez volume les basses, qu'est-ce qui s'est passé? Ils sont dépassés, ah bon ça fait qu'ils bougent comme là c'est capté qui coule sous le fond, lève le coup sous vitesse Ray naa ñi am na ñu des Rap gazette am ngeen ay clients yu bees ay carrière lay fay ni bay ma ñoo na nees Boy nag kumba tam na leneen lu dul tëbi teen ba moo jot limis maa ngi samay leneen di ko dund ak ñeneen bàyyi leen ñuy jëppi yow ngay jokki Shorty nee na dama yoon a gantal ko sa xol dund na ko mën a attan mais su la xeñee da nga laajtaan suba héros Batman Jaro dana cero Baby girl dama to numero Zero Ndang bañal be daf ko yëfu nande noonu lañ ko dundee jokki sa yéeg ndang bañal be daf ko yëfu nande noonu lañ ko dundee jokki sa yéeg jël suñu temps fii dara jarul fee yàqamte dara jarul daw bay daanu jokki nañ jël suñu temps fii dara jarul fee yàqamte dara jarul daw bay daanu bu ko defee jokki hey Thiès da waga tege doxal si léegi maa ngi rab la katul laa ci mën a tul feebar te wa faju bul bi ngi daf dematul seen façon war na be xam nga léegi dematul bi yor bi dig ci koñ bi lir ma wecci dematul ma seetlu ma bàyyi li ko la force dina la dal li comme sa ñaaru yaay dina mate dugal la loxo MC Ada on the beat du ma léebu waaye ku fi aaru maay gis ma ngi kaw di la tiim lu ma daal gis yoon di gudu la moo def lu ma daal gis ma ngi kaw di la tiim lu ma daal gis yoon di gudu la moo def lu ma daal kelemati lay rox ak door mo doy pour jubanti sax bay kat bu taw bi nan ko bay yi ko ñepp bañ a bay am na gamu sax sa bal ci molo sa bopp ma delo fe nan ko fay ko be ni ko nan ko fay bari ni la bra de fer ka ni yegi mo lo boy bi mo lay fay mo ci chose ñen ko do sen mena ko vraiment ci dé mo na ko si ala droit mais ñand gauche lu ka def fek ci os mo do sama na ko sama ni dina bi daraw mo te wo mo la wax ni sama bi dina do fi ngelaw ka de mo bi mo ci ci bi mo da ngeen sama yëpp nañ ko kay so kon bi mo na xam ci bata ndax Fatima mo nekkatul ci sa ko lu bay bi sa xam di tarara ri bari bari bi mo ko tane ci la la gëti sa ko xale sa sak tay bi nekkul ci bi mu gala ci mo di dag dag yéen da di no ko ci sa ko wala ci fis ma ci kaw ci do ma dal fis ma ci kaw di la tim do ma dal fis yo mi gudu na mo def do ma
yow leen ana ku ma doon laaj maa ngi nii say na fo so vous êtes là guys let's do it hey yeah ay Ouzin Keita 2 Ouzin Keita 3 game bi ba léegi niveau bi sama man dama saf sa dik sa xol woowee ma baba man man ak boy seet comme yàlla yaa bi rek kañu boole yooye naa la doo yore te suñu mënul rap di rewantu ne sa la ñu woote yaa ko la hell is that jeex na tàkk lu bees te tàkk lay bàkk ni kàkk comme que seen dem bi dafa dàkk sama bës dafa amoon ñaari clito mu tax ñu teg ko foog ma am ñu xamul duur pour ñu ay di autrement di ñoo di mani te soo añee doo ree ils sont tous mais fii c'est légitime sama kamu di nga defal di gën di babara ko di la kenn ko di ni ko doka def ko def ko di digg di gën sama tooti seen kaw lekk tuñu nana tuñu ramadaanu bara fuck that ñaata fucking lazy te bu ma kenn yeewaat man daw leen alkaati kenn bi yes na daw leen ana ku ma doon laaj maa ngi nii yow maa ngi nii bàyyi say loxo sama koor même su dee ak flow bu jigéen what the hell is that aka ñu xama di raaf ba melokaanu rabu Sénégalais yi la booy bëgg a dem daas non du ma ko nangu biis ba ñàkko di lew di daas fi ëbbukaay ubbeeku la ñuy sotti si ma dangote di ko raaf musique fi ma suba di nga dawa daw ba solu te doo bu seme li comme rabu nuuru katu buuj dafa xeeñ xam nga mënoo dara nag legacy atala ko dafa diis penalty bi nga rate bu bari fuut suñu guerre xaru sax ba jële suus bëgg a ñeex dugal sa doom bi fuut fari bees nga yëko doon dafa yel benn dee daf ma leer jarul may hypothèse foog la ribu dañuy duul duñu xeex fecc kat taxul gun boro gaas sa ngoru ñu onde ay nar waaye dañu yore way ñu ma wuñu garanda yi yéen yéegal ko gaas te bene bene nga fekk yaaka du presi bari bu yàq sa jox te bene ka dama goog international da ñama goog si géem bi ba dañu laal noonu la amee ñu ay obligat dana wane cappi ñemi am solo bu mën a rap bis ñi moo bi mënoo koo juutal te solo protect kon balaa nga dem génn dara demal gëstu protect mais avant bi xool naa ko nekkul ci yéen di de zéro ngeen am jarul ma leen di corriger King of Fox, why do so why shall I do so why? Balik de feya, balik de taya, balik de gaya, balik tarik penaya, balik de pena, balik semesa, balik nyemena, balik mulut, balik tarik tofu de feya. Balik aku ko baru jinde, sudah sama keras so begede ke am jinde. Oke jauh te kuma tori mani te baru jinde, dan jinde mata mama lagu fena baru jinde. Bicu besar di kau di nanti sus, pada asaman dah kita kumpan dodo sus. Udah banget tak sebegede sende, uruskin aja gua di mati, mati kau pesuh. Apa sama mai kamu mafiwai, pameru bamba sesuatu banyak mafiwai. Kesa do iyan bermuda inya yeti, supaya kalau yang nak berkumur di nabeti. Mana nasi bomo womo nyonyuna, gigi tupak, mesas kita kendo tak lebar. Mana kamu buka sama kalau kali munci ale berhasil. Def ko bende def ko nekk lenn xottu mbaar bi senn man de maa ngi jàng man de maa ngi jàng man de maa ngi jaamu man de maa ngi jàpp man de maa ngi jaamu man de maa ngi saabu man de maa ngi daalu man de maa ngi jaamu maa ngi wàcce bopp maa ngi tudd xottu may sa baa di jonne ñetti bomb dogg fa sa bomb ba sa jàmm tuutu naa la woo te wala boor la koy asaw fi Karim gëna bu jeer moo fi kasaw fi ma fi jàppale boo ko yóbbu la fi si gëna di si buñ fa si yow ma sa ko gis man de bi si seen wàcc si bere fi ñëpp bere na tere mu gën bàyyi mu gis nga am na dara mu moto ko ci tege technique tegale ara wonu dama foog ni àndal ak sa sago dama foog ni yaa dàq pëju Pablo Picasso la bàyyi fa fal gaay fal sa bopp mar de taali ma sa mara teel a shine sa bopp kado man na nit ku maayi wi ko ci biir xaay rek yaa fa rabu xaay fa la ko yi ko ci ay man la wala nit ku ñàkk jom ko koy wax dëgg da lay rek man ni ko àdduna bi sa bi na bu ci nekk ma juge la ba yëpp jaata ngeen ñu xeex mu mel xeex xel la mu am ta pour su doon di wax rek ko xale bu am 5 ans jikko yi nee nañ dañoo xam dara genn ci attaquant yu bëri
go fi jël ñu bëgg fan say daas bi nga topp su kay do amul sens soo gàtt gàtt xaalis buy tànte chance kamit gaal bi waaj a gàtt day nekk defe yoon dana boo bëggul kenn avancé bu fi ran ndax dangay tànte laate gàtt moom la yéen fi baate maa ngi sant yàlla ma xamee bu ñu yemaate jox ko sa loxo ba bëgg xam ba xam day mate te si bu ñaan woon di dund yaa ko sañ a laajte te nit man de maa ngi ree ñu may déglu xam ni Est-ce que c'est bon? Mais c'est bon, ils vont prendre le verre et d'accord. Tout le monde a été là pour voir un day. Ils ont la tigre, mais ne peut pas day. Les gens là, les dettes, les nous dit de faire quoi? We find out who can never love in the moral. Patara, you had to hide the get the wall of Walado, Halado, some man began a good time. And the minute you left for looking the Haro like a daddy, you buy it or a big and let it. I start on the side, slow by the delay. But to my beard, to feel it, or not, and you'll let it. Yeah, kind of still out. Guy, my horse up, hey, I'm not from that friend. My kick up to the mother sweet, yeah. Now I beg and follow you, man, follow you. No, I'm gonna take it, because it's gonna sorry facts. I'm an elevator, but no, you do get better. Somebody to settle, go down, so that I'm going to get the body to get them. The food you better, don't need it, money, will make a get them. And you get my standing, my friend, and the how I'm a fool. What is I under my phone, paper for wrong, and we talk for top, and I can't even talk for this, with this, biggest thing, and do this, even to the terrible. I'm the most like I've been in the record. Yes, I know this, I want how much extra pay I like it. Gonna do jumping, you got a mobile in it. I've got to do by you, do the child, and do by you player. Go down to little, don't miss a house at the Candera, but my hair, my son, the camera, the populist, the fair, who was the devil, and the fair, see the Jigara, to keep over like your MC up to none. But I'm not going to Hanan, but in my boy chest, we get the tough defenders of it, huh? Put up a rubber, and the guys, and the money, you never you know the top and all, you know the dark Sunday. Niggas young and see so I can buy a Monday. I got to be got the one that you know police me say. The only day you go to Boston with the best that I be on a flash move on for something like what I'm gonna say. And the same is a loose and actually want to not to win and not to go to smooth. That's and that's for body and she more to lose. I'm in the more right back. I don't have to hide again. No one, no one, no one, no some of mine begin to go to the book and be the full of the shadow. I got to buy it, but it's the young. But you're not for them, I don't want down. The caravan fast, and the double up and I'll let you food never tell me back. Making dance. What a halam the car that day. You're put your head on in here, by the top of the wall. You're the young body one that be the food that no. Udelo alcohol, I don't something of such bomb. That I get Habagi boy, but I don't need to never see them from Parazzi. This, I'm a carabin, the rubber gonna go to Jim Munul Munera Kajil. See the young kid, kiss, let me do the boy. Don't talk to some person, and you're a boy, little body. Young. Alcatizer sama mind, hey, compagno hair de la gagne, hey, MC Yangi Gore de Badafer, oh mama tell, the difference, Alcatizer, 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 Alcatizer. Basin me bara you tazin nula be kafin badin sudura be wala ko ti best bar bal penala nga summi sa kalson arete na nga wa sa best bar no me kesta wala asala bista man akati bi kata wadi you know dum ray la gala la bi kata ke sa ba sector bu ñu bi ga dugu ni bu la fa fekke di na la bal ke fante go de nega bu mëna dompet neew ya ñu jema di sa kat neew jox sama wet jack hop ya ma Alcatizer sama mind compagno xeer di la gaañ MC yaa ngi door deg ma la fay wo mama teew def différence Alcatizer sama mind compagno xeer di la gaañ MC yaa ngi door te bar de fer wo mama teew def différence Alcatizer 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 Bandi lu
ngay ñooti tàngal waal bañ baax say on si kon di konkorong di foog di génn di dóora fëkk yu naa la dóora lancement la film baa ngi dóora ceeb bu tooy la faaw ñu lug di lu MC Aara moo lay jox bi parce que est-ce que bis tey la tay fi nga jaar la jaar bu yëgoon a tàkk daay dama yàgg ma jaal dara bi game bi dañ ma woowee Baye Fall tàng lu mel ne xar ci fourneau lekk nga fay waay su ma neexoon continue mel ne teg naa yem yootu cin bi saabali ko sama jootaay mbootu mbër bi daan na laak sa njoolaay jox ma baaru feer net ba fëri alkaati seer sama maay ma ñu xeer di la gaañ si yaa ngi door de baax wa mama tey def différence alkaati seer sama maay ma ñu xeer di la gaañ si yaa ngi door de def différence alkaati seer alkaati seer alkaati seer alkaati Dubai doore alkaati seer alkaati seer alkaati seer alkaati seer alkaati seer alkaati seer alkaati Dubai alkaati seer alkaati seer alkaati seer war na yàlla damay kay Guys, kon moo bëgg a dee fii ku tàccu dootoo dee la sama gars yi gars yi toog nii ñëpp nañ tàccu lii la ñuy ñëwee gars yi ñu tàccu yow let's get it let's get it gars yi hey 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 y'all already know what it is man yeah hey ku tàccu dootoo tàccu dootoo hey tàccu dootoo waxal ma ñooñu dikkat dikkat dafa diis sama liif ku mu door di nga xam ne du yëfu gone ana ku mu neexul ma ne jàll ma ne da nga bëgg a wane fi nga ma ne benn liif di la diir yow oto di la wala ngeen yëpp ñu taw stay wala nga ko gaay wala sox na si jàpp sa hey hey easy criminal dina jàpp di fekkar moo tax mu tëdd ba guddi ba wane ci nelaw ma rajo yaa ngi day yëg di bëgg di bépp saba dafa na rek kenn yëfi mu ne bu yëpp daw gaar ma musiba ak bola bu dugg sa gàlle di fa bàyyi dëgga mais si du dëgga gaar ba waay bi dal ñu jokki ak débat dellu pistolet ba kula bu benn li may bii la koy dépassé na Dakar ki nga daanu buti dafa gën a Dakar may mu tuuti rek dina war a Dakar ay nga ngi tire balu fetal ay nga lañ bi di say du fetal waxoon naa la nit yi lañu fetal dama gën a ñëw ko la mu fetal ci kaw toog hey hey hey
What's popping Gelor Style Africa grand ñu lay bëggee. ñu ngi lay siyaar bu baax. ok donc tey yaa ngi fii Thiès ak waa Crime Team ñu gis ne yaa ngi en partenariat avec YBE bu nekk benn label boo xam ne c'est international mu ngi liggéey ak hip hop mode ñu gis que ne yow yaa ngi ak mode tey ñu gis nga solal artistes yi qu'est-ce que ça te fait nga collaborer ak label international. Je suis très content pour venir ici parce que c'est la première fois tamit aussi ñu am collaboration. En plus ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax quoi ci partenariat bi parce que gis nañ ci suñu bopp j'espère que tamit ñoom tamit gis nañ ci seen bopp quoi donc rafetlu nañ tamit aussi spectacle bi je suis très content daal de vous quoi. yes te yéen a ngi fii Thiès benn dëkk ñaari gaar waaw seen town ngeen ñëw def fi show bu hot fire avec la team Waka Gang tàngal fii nii ak YBE alors donc ñu ngi leen di nuyu d'abord. Ziz ñoo ngi lay fay di nuyu waa YBE TV ak ñëpp ñuy seetaan bon comme ni ko image yi war a wane def nañ concert bu mag ak gars yi Waga yëpp génne de partout Thiès ñu def loo xamante ni man moo ngi cool. ma xam ne mosul ama concert Thiès ici CEDEPS de Thiès ngeen def ko guichet fermé affaire bi fees delaway tour bu am ñu des si porte bi mënuñoo dugg muy affaire bu yéeme loo xam ne mosul am fii nii Thiès. waaw mais sant rek bu dul woon nit ñi du am quoi donc lépp la ñuy delloowaat dañ koy delloo déjà label bi delloo ko gars yi ñu am confiance ñëw fekk ñu fi surtout tamit ak Waga Gang staff bi donc ñoom lañ koy delloo ñoom la rek lii lépp bu amee c'est parce que ñoom ñëpp a ci jàpp pour mu yegg si fii mu yegg si quoi. donc YBE Waga Gang Crime Team tey ngeen def show bu hot fire fii Thiès donc kenn dootu leen présenté alors. yee ma meen Ziz maa ngi lay bëggee bu wér donc di nuyu ñëpp ñuy seetaan YBE TV comme ni ko technique waxee rek ñun suñu wareef la ñu def ñëw Thiès def show boo xamante ne comme niñ ko defee woon daaw donc j'espère que image yi wane nañ ko foofu noonu tey def nañ show bu nice donc public bi répondre gars yi ñëpp ñëw xam nga ñu def affaire boo xamante ne wane ni que y a du rap ici à Thiès daal di dundalaat hip hop Galsen donc yaa ma gën a xam noonu la affaire yi demee quoi tey. donc on peut dire que réussite totale puisque guichet fermé la déjà balaa dara xew donc lan mooy sa première impression si tey sa concert bu mag Thiès 15 décembre say impression nga def ko guichet fermé. man damay jaajëfal public bi rek nee na comme ni ko teg waxee rek affaire bi du ñun public bi la parce que mënoon nañu woote ñu toog seen gàlla mais dañ leen a woo gars yëpp déplacé wu ban heure moo jot 3 heures je pense gars yi ba 4 heures du matin ñoo ngi fi nii di gérer donc je pense que Crime Team tey bu leen jaralee bàyyi seen i lal ñëw tey di support donc amuñu lu dul di leen delloo njukkal ci loolu quoi affaire bi ñoom la ñun li ñu mën mooy dugg studio rap xam nga daal di génne donc affaire bi je dis que Waga Gang la Thiès la YBE la Crime Team la quoi. donc muy 15 décembre ngeen di tëj année bi en beauté ñuy dugg ci 2019 ñuy xaar lan moo ñuy xaar ci 2019. 2019 affaire yu bëri moo ñuy nar a xaar déjà dinañ œuvrer waat ci social dinañ aussi yeggale Waga Life bi. de passage ñoo ngi nuyu aussi gars yi jóge Dakar yëpp ay Jay ay Daddy Bibson moom c'est un Thiessois ak Rex T ak gars yi bëggoon ñëw mënuñoo ñëw comme ay Paco wala KMT di leen bëggee waale de passage donc di wax que ne dinañ waajal affaire yu bëri donc Waga Life bu daanoo xam naa après dinañ jublu aussi ci album bi donc noonu lay demee instant bi ñoo ngi ci Waga Life donc xam naa bu paree ci loolu noonu ñu attaqué. donc 2019 juste after Waga Life def ay affaire sociale ñu jublu ci album bi. incha allah noonu la demee au passage aussi ñoo ngi nuyu waa Jokkude de Saint-Louis ñoom ñoo ñu contacter gis suñu ay affaire dans le net donc solal ñu comme nii aussi y a Gelor Style aussi. Africa bi nekk Dakar Parcelles ñoom aussi ñoo ñu solal yére yu ñu yéegee et même aussi Kakembo aussi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di shout out gars yi yaa ngi liggéey affaire yu nice te Africa is the future donc gars yi ñoo ngi koy wanewaat fii quoi. donc shout out to Gelor Style Africa shout out to Jokkude shout out to Kakembo shout out to YBE alors gis nañu aussi benn affaire bu nice muy benn interview bu nice ngeen defar benn tableau def ci graffiti welcome Ngaaka Blindé def ci photo Ngaaka Blindé muy affaire bu nice vu que on va pas dire welcome puisque il était déjà dans le game donc dañuy wax welcome back Ngaaka Blindé donc qu'est-ce qui vous a poussé à faire ça. en fait hip hop balaa dara love la quoi moo jiitu lépp xam nga donc mën nañ nekk di def xam nga des fois rap aussi xam nga am na MCs yu dul juboo wala dara mais bu problème amee loolu dañuy teg fële lépp lu mën a tax ba duñu tuddante donc c'est pour l'avancement même je peux dire lii après dafa dem ba ëpp Ngaaka Blindé c'était la jeunesse sénégalaise quoi donc bu yàlla dafay xewal mu ñëwaat dañ koy sant donc welcome back bro all right
jaajëf donc duñ def lu dul jaajëfal Cream Team YBE Kakembo Jokude Waga Gang tout le monde jaajëf what's popping. Yeah, what's popping, we are here now di bëgg waat internet yi sànq ba léegi ñu ngi toog seetaan show bi et tout donc on est là avec le boss de YBE monsieur Marius mooy jógee def voyage États-Unis USA tout Sénégal pour juste fekkee le big show de Cream Team de Criminal Niggas from Thiès donc dañ koy bàyyi juste mu nuyu présenté wu ak label bi et tout. Bon, je me présente Marius Ngoy, comme tu l'as déjà dit, jógee Washington DC ñëw ba fii représenté organisation US Africa Entertainment ak label YBE TV. Donc comme tu l'as dit rek dama jógee ba États-Unis ñëw ba fii pour xool samay bët li ñu liggéey depuis 2 ans les fruits donc tey ji moo tax maa ngi fii quoi. donc tey ñëw nga ak équipe boo xam ne bon yàgg nga liggéey ak ñoom bien que yaa ngi extérieur ñoom di leen former fii nii ñuy liggéey donc tey ñu def big concert tey le 15 décembre muy concert boo xam ne on peut dire que si la ñuy clôturer seen année. Donc tey nga ñëw soutenir leen ànd ci ak ñoom mu ànd ak une grande réussite parce que concert bi def nañ ko ak guichet fermé donc qu'est-ce que ça vous a fait. mbégte fierté te xam nga nit ki soo amee sa vision. Kenn gëmu ci woon nga ñëw imposer ko mu taroon trop yow nga gëm ko ba pare gëmloo ko ay nit yooyu gëm ko ba tey jii nii en espace de 2 ans nga am li nga def parce que il faut qu'on rappelle le début booy bu ñu signé ça fait même pas 2 ans yu mat sëkk parce que signé nañ leen daaw am lu ñu leen gëmloo comme je viens de le dire. joxaan leen benn rêve ba pare réaliser ko en un temps record tey ji wax nga waxu guichet fermé bi balaa guichet fermé bi daaw ils ont eu à travailler dur ñu entraîner leen gérer leen jàngaleen entertainment management bu dëgër bu baax coaching bu baax enchaîner ay musique vidéo yoo xam ne kenn mësu ko fi def biir Sénégal créer ay featuring international ak ay collaboration avec des artistes yeneen dëkk ñu mën a yeewu ubbeeku am benn ouverture d'esprit def benn concert daaw d'abord à la place de France ak Cream Team ñëpp doon ne non c'est trop risqué mais ñu feesal ko déjà biir Thiès tey jii mën nañu ne rap bi mi ngi am histoire bu dëgër parce que tey jii nii Thiès Cream Team ils sont les premiers à faire des collaborations ak ay artistes yoo xam ne jógee nañu Bénin Togo Nigéria ak USA ñu andi leen ba fii nii def featuring yu neex jox ko public bi découvrir leen pour la première fois donc tey jii soo defee lu mel noonu nga def ko gratuit mu fees deuxième année bi c'est normal que ñu oser risquer def concert payant donc bu ñu ko nee payant la encore une fois de plus les gens disent que dafa teelul mais liggéey na nga koy liggéey te da ngay évaluer te il faut toujours oser et ñoom dañoo oser am seen fit. donc am na réussite bu mag parce que concert bi guichet fermé la. mënu ma ne xalaatuñu kon parce que liggéey bu ñu ci liggéey mérité nañ ko te tamit on remercie le public thiessois parce que dañoo comprendre ki seen temps jot na Thiès am na ram yëpp ñu ngi koy yuuxu. public bi commencé na comprendre commencé na supporter moo tax tey jii ñu am lu ñu def donc li ñu am tey jii ni guichet fermé bi nii on le doit au public thiessois parce que dañoo teg lu ñu teg ñu xamloo leen di ki ñu ngi fii ñu wan leen ko daaw année bi ñu ñëw ñu jàpp ci jaral leen ñu fay seen xaalis ñëw feesal place bi Esplanade Grand Théâtre boo xam ne c'était pas évident donc guichet fermé ndam la contenté la te encore daf ñuy gën a yokk jom gën ñuy jox espoir léegi tout est possible. Bon, tout est possible. Thiès am na rap guichet fermé Cream Team est là YBE est là donc YBE nekk benn organisation internationale boo xam ne mu ngi fii ci Sénégal di aider ay artistes di produire ay jeunes artistes di leen signer di leen defal entertainment donc est-ce que mën nga ñëw expliquer tuuti ci Young Believer Entertainment. donc Young Believer Entertainment soo ko dégluwee déjà Young Believer Entertainment cela veut dire des jeunes qui croient en eux entertainment bi mooy fun bi foo bi mbégte bi freedom bi parce que after tout musique lan la joy bu ngay joxee la happiness bu ngay joxee la bu ngay partager la mbégte bu ngay jox la donc moom mooy mu entertainment bu ñu ñi di utiliser la plupart donc tey ji kon li may wax mbégte bu ñuy am mooy maanaam li ñëpp yaakaaroon di ki c'était impossible maintenant les gens voient que c'est possible parce que am na benn liggéey bu ñu fi liggéey tey ba nga soo xoolee clip yi sax da ngay kontaan parce que xam nga fu mu jógee am na source tey jii soo gisee ouverture d'esprit bu artistes yi am bañ ñu canaliser leen ci benn côté donc loolu la ñu yàggoon a xeex depuis le début donc depuis le début on n'est pas venu di bëri wax
pour mën a imposer quoi que ce soit on est venu exposer un travail à travers des jeunes que kenn xamuloon donc ñi leen gis xam ni que ñoom suñ ko defee pourquoi pas ñoom les plus grands donc ils ont suivi te gis nañu di que mi nga andi apport bu mag parce que comme li may wax liggéey dafa laaj évaluation mooy lan da ngay liggéey nga ne na nga bëgg a atteindre international soo bëggee atteindre international donc il faut être en collaboration avec des artistes internationaux donc soo amee collaboration ak ñooñu noonu di nga mën a toog seetaan xool seen réaction par rapport ak sa musiciens yi nga am fii nii yi ngay évaluer donc soo gisee di ki ils sont impressionnés ba mu leen jaral ñu ñëw fii te mu nekk événement bu grandiose si ñoom ñu ñëw ñu dellu seen dëkk am fa ñoom ndam bu rëy donc tu te dis que le talent est là le savoir-faire est là donc léegi lu des rek mooy aller s'imposer donc c'est ce qu'on est en train de faire et on est en train d'emporter toute une génération boo xam ne léegi ñu ngi topp même direction boobu noonu parce que on voit que chaque interview boo def da ngay dégg ñi naan international man lu may def international la man dama bëgg a dem international man naa imposer ñu ngi koy gëm lu ñu gëmuloon di ko doon wax ñu ngi koy gëm moo tax tey jii ñun dañuy gën a créer selon les mentalités yi am fii nii donc gis nañu digg mentalité bi am na doole ñu créer télé YB TV pour pouvoir les exposer parce que xam nañu di ñoom pare nañu ñor nañu ku leen nee di c'est impossible c'est pas vrai c'est possible parce qu'ils sont en train de faire de la bonne musique et ils sont en train de comprendre industrie bi lu mu laaj te ñoo ngi koy def donc Young Believers loolu mooy mission woom soo xoolee ba xool wan yoon bi yokk créativité et surtout travailler pour que les choses se réalisent donc comme chaque année noonu lañ koy defee chaque année dañuy ñëw clôture année bi daaw defoon nañ ko ñëw indaale des artistes internationaux ay américains ay togolais congolais puisqu'on a dit US Africa Entertainment donc fokk Africa yi dugg si donc lan la ñuy xaar pour 2019. 2019 dinañu xaar lu gën a exceptionnel parce que il faut que les gens notent que on n'est pas xool ñun on est partout. on a des artistes au Togo Bénin mooy yi ngeen lim yëpp donc dëkk bu nekk ak réalité am te dëkk bu nekk apparemment même problème la ñu am mooy s'exposer même États-Unis ñu bëri am nañu problème de s'exposer donc on rassemble tous ces jeunes là yor leen ci benn encadrement liggéey ak ñoom pour ñu mën leen exporter ñu mën leen exposer donc génération bi suba ñoom ñooy mag donc suñu màggee dem ba miin ba xam donc dañuy am facilité de travailler ensemble parce qu'ils se connaissent et ils ont l'habitude donc day doon loo xam ne naturellement mentalité lay doon donc année prochaine comme on a dit ñun chaque étape on essaie de faire des challenges donc challenge bu ñuy def ak Sénégal bi comme je suis au Sénégal donc je parle du Sénégal ma album booy def nañu 1 an def seen concert prouvé def seen mixtape bi yëpp artistes yu ñu signé yëpp tous les 6 artistes qu'on a signé dem nañu hip hop award donc ku ñu xas ba nominé hip hop award nga bokk ci sélection yi de vote yi donc loolu ça veut dire que produit bi nekk na fi qualité bi nekk na fi mën-mën bi nekk na fi donc soo paree mixtape la moo la desee nga def concert payant sa concert payant yi lan la réussite soo amee réussite looy def album donc album c'est pourquoi c'est pour s'exporter beaucoup plus. Donc en plus de ça on va pas se baser surtout sur des collaborations mais on va se baser sur des produits de ce pays wane seen talent du ñu lang ci kenn du ñu jàpp ci kenn ñu exporter ko fu nekk ñu xool lu muy joxe encore parce que ñun c'est toujours comme ça des défis donc année prochaine que les gens s'attendent à des albums aussi tamit 2019 danañu créer loo xam ne tey jii du yem ci waay bi tey jii dama leen di jox exclusivité yow laa jox exclusivité bi Ziz. waaw comme que may monsieur exclusivité déjà man maa la am en exclusivité defal la interview fii Sénégal nga jógee Washington DC. ñëw fii ma defal la interview donc c'est normal exclusivité di daw. waaw c'est vrai que c'est la première fois ma def émission fii wala ma am interview à YB TV donc je vais en profiter pour donner benn exclu bu am doole boo xam ne tey jii nii dina bénéficier. donc gars yi à tous les rappeurs surtout parce que comme on a signé des artistes on a essayé on a vu que maintenant c'est possible dinañ ko yaatal donc li industrie bi soxla fii nii dëgg inchallah année prochaine dañ ko gis ñun waay bi on va créer benn genre télé-réalité mais compétition 100% hip-hop quand je dis compétition 100% hip-hop mooy 1 mois fermé dans un endroit ñoom ñëpp ñu dafa leen ay tests yoo xam ne noonu la ñuy entraîner les stars que vous voyez maintenant à la télé aux USA
fépp donc ñu wan leen réalité bi manager yi comme artistes yi donc vous aurez les détails bientôt dinañu def benn publicité boo xam ne yàggul terre yi les gens vont envoyer et pour la première fois les gens vont voir quelque chose d'unique parce que comme ni ma wax dañoo c'est bien beau de venir dire lii mais li tax mooy wan nit ki nan la mën a def ba yegg foofu ak la mooy réalité parce qu'on voit qu'au Sénégal les gens ont un vrai problème ñëppay tâtonné amul solution ku nekk day wax xalaatom mais le problème mooy xamuñu réalité yi industrie musique dafa am réalité woy dafa am réalité management dafa am réalité donc il faut que ñu jéem a changer culture boobu ñu mën a ubbi suñu bunte yi à tout le monde ba nga xam ne tey jii si à travers ces compétitions là ñeneen dinañ ci jàng duñ ñu soxla donc ñun on cherche toujours à beaucoup plus créer beaucoup plus d'opportunités pour tout le monde donc inchallah année prochaine di ngeen am date yi di ngeen am lépp donc du ñu yem juste album label bi mais dinañu créer ay compétitions yoo xam ne ça va bénéficier à tous les Sénégalais yooyu mun naa ne ça à tous les Africains. Donc on peut dire que 2019 ñu ngi xaar l'album de tous les artistes du label et en plus beneen affaire genre compétition boo xam ne bon je peux dire aux artistes bon préparez leen pare leen parce que bientôt pub baa ngi ñëw di ngeen mën a envoyer seen ay liens son et tout. Et voilà quoi ngeen dugg ci biir genre test la et tout pour adhérer à YBI je peux dire. Non, même pas adhérer à YBI parce que il y aura juste un seul gagnant et le seul gagnant aura la chance d'être exposé. yaa ngi comprendre am beaucoup plus d'opportunités mais comme j'ai dit le gagnant comme may wax ñëpp ci mën a jàng ki toog nga seetaan rek di nga xam oh ok donc lii laa war a pare sama artiste man ou bien man en tant que manager nii laa war a mel. nii laa war a mën a jàngalee. donc di nga gis réalité yi comme j'ai dit c'est parce que tu participes ou tu as gagné tu es le meilleur. Tu participes tu gagnes tu as une opportunité bien sûr. mais même si tu perds tu apprends. et les autres qui n'ont pas eu la chance de participer ils pourront apprendre. donc loolu mooy bénéfice bi quoi mooy wanal ñëpp réalité bi comment se préparer et à quoi se préparer. donc gars yi pare leen biir way di affaire baa ngi ñëw et tout donc juste boss dañ lay bàyyi nga sànni sa dernier mot. sama dernier mot mooy encore une fois de plus de remercier tout ñeen mi di liggéey ci YBI TV ñi gëm mission bi ñi gëm rêve bi di ci job di jàppale artistes yu bëri comme yow sa émission bi ngay def di critiquer xam nga critique dafa baax critique naa ne am na ku muy yee am na ku muy yokkal ku mer tamit dina am jom muy def ci moom mu gën a kii donc à tous les animateurs de YBI TV di leen encourager ñu gën di gëstu ñu gën di ñefe ñu gën di joxewu pour le développement de la culture surtout ak développement ñoom mi seen bopp di remercier aussi tamit Bibos borom caméra bi ak Jeena ak équipe administrative YBI TV vraiment liggéey bi métti na yombul mais ñoo ngi koy gëm te ñoo ngi koy def ñoom Ariane ñoom Glory xam nga ñoom Jéeri de loin de près ñoom Gigi équipe bi yëpp quoi donc di remercier tamit sénégalais yi surtout ñi gëm ñii di déglu ak ñii di try ak ñii di supporter surtout ñu supporter wu sax ñu ngi leen di remercier parce que xam nañ ni tôt ou tard dinañu mës a ñëw xam nga gën a bëgg gën a xam gën a comprendre gën si jàpp donc dernier moom mooy yéen ñëpp ay waay bi yi ngeen a am gëm sa bopp def li war gëm ko te di nga avancer donc peace. peace ñun ñëpp nous sommes des young believers kuy dund fii nii jeune bu nekk young believer nga quoi au moins xanaa gëm nga sa bopp donc c'était juste ça di leen remercier yéen internautes yi di leen bàyyi aussi ngeen si bàyyi xel YBI TV Young Believer Entertainment ñu ngi ñëwaat ci ay yeneen bagages what's popping. Yeah. Bismillah, assalamu alaikum, nombadon, bonsoir, mulishani, abari yenu, nangen def.